dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. bisimila yéenekaay yu bari noppeeguñoo séddale sëri ca gàmmu ren gi réew mi quotidien ca la bokk kàdduy Serigne Moustapha yam yëkkati ca champ de course moom la yéenekaay bi xëy fësal ne wax na ci mbiram Ousmane Sonko wax ci bokk pur ci élection présidentielle bi ñu dëgmal Yewwi Askan Wi tam desu ca ginnaaw Amadou Ba ak Macky Sall yéenekaay bi di réew mi quotidien ne jot nañu seen wàll ci Serigne Moustapha Sy moom Serigne Moustapha xamle na sax ni Ousmane Sonko am na bés ba ñu wax ak yenn kilifa Yewwi Askan Wi moo tax mu tappale feebar crise la tappale ba ñu ne mënuta dalal kenn ndax yaramam dafa sutante ba yegg ci lool moo tax critique ne kon Ousmane Sonko tappalekat bu mag la te Serigne Moustapha Sy dëggal na ko Serigne Moustapha ci Vox Populi mel ni ku naan déet la waral Sonko def loolu kaay leen ma wax leen ka njiital Moustarchidine yi ne booba daa fekk la mu war a wax yépp wax na kook man moo tax soxlaatul woon a wax ak kenn ci Yewwi Askan Wi loolaa indi ku ko seet si rek médecin ya ne la dafa nekk ci coma maanaam nelaw bu ko feebar gi teg ba loola tegee boor Serigne Moustapha yi wax na ci seen bokk ci élection yi ne seenu candidature daanu ko waxtaanee daanu itam wax la waral taxawaay ban ca nar a am Serigne Moustapha it nee na li mu am ci mbooloo doy na ko sëkk soxlawul mbooloowu Ousmane Sonko nii la leeralee kàddu yu mu yëkkati te bésu gàmmu ne ñoo ngay fexe Ousmane Sonko du bokk waaye moom mën na ko yóbbaale ñu fekkati Serigne Moustapha ci Les Échos mu ne yóbbal ga mu joxoon kilifa Yewwi Askan Wi mooy xalif généralu Tidiane yi moom jarut sax ngeen di fa dem xalifa booba Serigne Moustapha mi ngi fàttali ci bis bi le jour ne tànn na candidat am ba noppi te mooy Amadou Ba ci biir yéenekaay bi di L'Info Serigne Moustapha ne la xalifa ba ne Amadou Ba mooy doon njiitu réew mi moo waral sax ma ni woon waaye Yewwi Askan Wi jarut ngeen fay teg seen tànk fam tegoon tànkam nag mësu koo teggi moom Serigne Moustapha ndax L'Info nee na kàdduy tàng yam tàmmoon a yëkkati ci gàmmu moom la yëkkatiwaat moom Serigne Moustapha Sy L'Observateur gis ne daa meloon ni kay ku yor fetel rek di soqi ay bal ci guddi gàmmu gi waaye guddi gu leer la woon ci gëti L'Observateur mi dellu si ci nin doon màggalee juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci këru diine yu bari ci réew mi yéenekaay bi yóbbuñu fa yemook Sud Quotidien yi dinu yóbbu Tiwaawan yeggeeñu la fa xalifa ba digle ngir jikko yi defaruwaat ñi mbubboo islam te duñu ca lenn it ñu seppi leen ci ba jàmm mën a dellu si ci àdduna bi xalif général bu Tiwaawan Serigne Babacar Sy digle na itam ñu dellu ci njàngale yonent bi Antoine Diome moom di delloo buum ca boy boy gàkki xupp waaye ñum xupp tey mooy ñiy xeex tarixa yi buñ sukkandikoo ci laas ci la tribune it Antoine Diome ma ngay artu ñiy xeex tarixa yi ci Sénégal ci Le Soleil mu diggée ne état dana def kéemtalaay kàttanam ba ku ne na nga bëgg a dundee sa diine nga dundee ko ni ku la ko nar a xañ yoon dina dal ci sa kaw yoon gi cour de justice bu CEDEAO tëral ci wàllum parrainage te Sénégal lank sàmmonteeg moom ci la tribune xëy yeggee ñu ci kàddu yu Mbaye Cissé mu xelam màcc ci wàllu droit ak parrainage muy wone ni Sénégal salfaañe woowale santaane bu bàyyeekoo ca CEDEAO te bëggoon a joyanti mbiram parrainage ci réew mi parrainage mooma sax tey lay tàmbali Vox Populi ne tiitaange nag la doon ci candidat yi ndax danoo mel ni ñuy examen ndax seenuk bokk ci élection présidentielle bi nu dëkkmal ci lay aju laas ne loo ci mën a waxit tey dafay tàmbali fiche de collecte yi yéenekaay bi ne yemb na waxtaan wu yaatu yéenekaay bi nga yëgle ni direction générale des élections dana ko sekk candidat yeeg ña ñu yabal ñu war leen a wutali parrainage Le Témoin ne parrainage googa lépp leer na ci ndax lim gan war a wut ci ñuy wote xam nañ ko limuk ñi ñu fal di élu itam xam nañ ko këyit di fiche wañ ko war a wutee itam yéenekaay bi ne yemb na Birima Mangara moom ne lépp yemb na ngir mu bokk ci élection présidentielle bi bokkam gaak la ko waral nag mi ngi koy wax ci biir Le Témoin keneen ku fas yéene bokk ci yooyu la élection di Aly Ngouille Ndiaye bés bi ne ma ngay xuus di dem donte président Macky Sall artu na leen dànkaafu leen Aly Ngouille Ndiaye ci yéenekaay bi ne dànkaafu yooya lijjantiwuma ko ndax sama yoon newu ca lam lijjanti nee na mooy coalition bi muy togg ak Mahammed Boun Abdallah Dionne Le Peuple Quotidien ne boobale coalition front anti Amadou Ba lay doon te ñoo ngi koy togg yéenekaay bi ne bu nu ko yekkee nag lu mën a sonal Benno Bokk Yaakaar la enquête feelu ko ne Benno Bokk Yaakaar kay li ko sonal dëgg mooy xeexu gi nekk ci biiram te ma ngay wéy joxoñ ñu bari ñi fippu samp seenu ndënd jëm ci élection bi ñu dëgmal te boobale élection nag le président Macky Sall nar a jaar këpp togg wi sénégalais yi togg ba mu ñor te yàq dongu des ci mu di Ousmane Sonko kàdduy Tahirou Sarr njiital mouvement nationaliste sénégalais la yum yëkkati ci yor bi moom Tahirou ne Ousmane Sonko mooy menn mbër mi sénégalais yu waajal ba mu jekk président Macky Sall taxaw ne naru fee sampee ndëndëm loola nag jàpp na ni moo tax élection am ci mim réew moom lu desee leer la li leer ba leer libération nee na mooy mbëkk mi moom ma ngay wéy yéenekaay bi ne ñaari gaal wallu nañ leen ca Daala benn bi juróom fukk ak juróom-ñaari nit la yeboon ba ca des juróom-ñaar fukk ak juróom-benn juróomi doomi Sénégal yi ci yéenekaay bi nee na faatu nañu ca Mauritanie gannaaw ba seenu gaal suuxee Mauritanie googa lañu libération
libération jëlee wàccee ñu Lac Rose jéye itam moo fa am xale bu jigéen bu am ñaar fukki at tudd Adama Hawa Diallo moo yéegoon ci moto def ci accident bu metti jamono jakob xaritam doon filmer moniteur ba di Mamadou Faye jéye jooja waral libération ne gendarme yi teg nañu ko loxo booba jamono ci biir réew mi quotidien administration pénitentiaire di indi ay leeral ci ko ñu teg loxo ca kasob Rebeuss te frappe France dégage ne dañu koo dóor ba gaañ ko ca kanam ga la cay dëgg administration pénitentiaire nee na ci réew mi quotidien mooy xeex la wu am samedi ñaar fukki fan ak ñett weeru septembre wuuteeg talaata ñaar fukki fan ak juróom-benn weeru septembre gi nu waxoon mënagunoo wax leen nag ci mbir mi ndax enquête dañu ko caa ubbi te ma ngay wéy bu nu ca noppee réew mi quotidien nee na diggée nañu andi ci ay leeral Sénégal moom ñàkk wane lu leer nañ lu dal xel moo waral du dalal CAN 2027 Wii Sport moo ni waxee waaye ci l'Observateur ministre porte-parole Abdou Karim Fofana nee na bu kenn wax lajj ndax Sénégal la jut noona it la Augustin Senghor njiital fédération sénégalaise bu football gisee waaye ci record CAF mi du mooyu Sénégal ma ngay leeral tànneef gaak la ko waral stade di wax ci Saudi Pro League ak juróom-ñetteelu bëccëg bi ñuy jongante jàkkaarloo bi war a dox diggante Koulibaly ak Habib Diallo ci àjjuma ji moo yitteel yéene kaay bi sunu làmb yittewoo super ndaje bi jàmbaar woote ci àjjuma ji di jàkkaarloo bi war a dox diggante Lac 2 Siteu Ada Fass ak Zos Ama ma ne woon mër fukki fan kenn xamut fu mu ne yéene kaay bi ne séenaat nañu ko ca Pikine foofa la ñuy ubbee wërngal gi ñeel yéene kaay yi ñaanal leen kendal ak jàmm ba ëllëg inchallah. AGT News. Bonjour. Les échos du Gamou occupent les unes de presque tous les journaux parus ce vendredi 29 septembre 2023. Réumi Quotidien rapporte une nuit de révélation au champ de course revenant sur le Gamou de Serigne Moustapha Sy. Le guide des Moustarchidines s'est prononcé notamment sur l'affaire Sonko, la participation du PUR à la présidentielle Yewwi Askan Wi, Amadou Ba et Macky. Et selon Serigne Moustapha, pour éviter une visite de certains leaders de Yewwi Askan Wi, Sonko a simulé une crise. Ces révélations et d'autres font dire à Réumi que le Maoulid présente une nouvelle saveur. Ces révélations de Serigne Moustapha Sy, notamment sur Ousmane Sonko, sont aussi livrées par l'évidence où il dézingue le régime. Et pour critique, Serigne Moustapha Sy vient de révéler la duperie d'Ousmane Sonko et parle même de maladie imaginaire. Et Serigne Moustapha dans Vox Populi donne la vraie raison de cette attitude d'Ousmane Sonko qui selon lui simulait des crises pour ne pas parler avec les leaders de Yewwi Askan Wi parce qu'il avait déjà parlé avec lui de l'essentiel et c'est pourquoi les médecins leur disaient qu'il était dans le commun. Concernant la candidature du PUR, il promet d'en discuter avec les concernés et livrer son choix qui sera aussi expliqué. S'expliquant sur ses propos tenus sur la participation d'Ousmane Sonko à la présidentielle 2024, Serigne Moustapha s'interroge dans Vox Populi. Je ferai quoi de l'électorat de Sonko? Le mien est plus important, il sait ce que je pèse. Fin de citation. Et il fait une autre révélation indiquant que certains de Benno Bokk Yakaar lui ont envoyé des émissaires et sont à son écoute, prêts à le suivre. Et au leader de Yewwi Askan Wi, Serigne Moustapha soutient dans les échos leur avoir dit que ce n'était pas la peine d'aller voir le Khalif des Tidianes. Khalif qui a choisi son candidat Amadou Ba rappelle Serigne Moustapha dans Bisbi le jour. Et dans l'Obs, l'on livre les 100 tirs de sommation de Moustapha Sy, dont l'info livre le sermon de feu. Ce journal rapporte par ailleurs le message de paix de Serigne Babacar Sy Mansour lors de la cérémonie officielle du Gamou de Tivaouane. Tivaouane qui a livré la recette contre la perte des valeurs, l'islamisme radical et pour la paix dans le monde selon la une de Sud Quotidien. Journal qui souligne que le Khalif général des Tidianes, Serigne Babacar Sy Mansour, a promis un retour au modèle prophétique. Et tout ceci s'est passé lors de la célébration de la naissance du prophète Mohammed, rappelle l'Observateur, qui voit par conséquent une nuit lumineuse et propose un reportage dans les différents foyers religieux du pays qui ont célébré l'anniversaire dans la ferveur. Et dans la tribune, l'on pointe les mises en garde d'Antoine Diome contre les détracteurs de l'islam confrérique. Et dans l'As, Antoine Diome affirme qu'il y a des menaces qui pèsent sur l'islam confrérique, mais promet dans Le Soleil que l'État défendra la liberté de culte. Pendant ce temps, dans Réumi Quotidien, l'administration pénitentiaire livre sa part de vérité et se défend des accusations de torture présumées à la prison de Rebeuss formulées par Frappe France Dégage. Elle précise ainsi dans ce journal qu'il y avait eu une altercation entre le détenu Cheikh Thiam et un agent pénitentiaire le samedi 23 septembre et non le mardi 26 septembre. Et elle soutient qu'aucune blessure n'a été constatée lors de cet incident. Les allégations de blessures balafres à la joue du détenu avec l'usage de matraque ont été catégoriquement démenties, souligne le journal Réumi, où l'administration pénitentiaire promet de faire toute la lumière sur cet incident qualifié d'isolé à travers une enquête ouverte conformément aux lois et règlements en vigueur. En parlant de lois et règlements, la Tribune livre justement la sortie de Mbaye Cissé, spécialiste en études de droit comparé sur le parrainage, qui affirme à la une de ce journal que Macky Sall défie la Cour de justice de la CEDEAO. Il pointe notamment une violation manifeste de l'arrêt de la Cour de justice de la CEDEAO sur le parrainage avant de se prononcer sur l'exécution des décisions de la Cour qui impactent négativement sur le processus de l'intégration. Les candidats
candidats à l'élection, eux, entament leur examen de passage avec le démarrage du parrainage de toutes les peurs, informe Vox Populi, qui nous apprend que la DGE lance aujourd'hui les opérations de remise du modèle de la fiche de collecte des parrainages en format papier et électronique. Vox Populi livre aussi les détails de l'arrêté du ministre de l'Intérieur qui fixe les contours de l'opération. L'AS annonce le lancement du compte à rebours pour les parrainages et signale la disponibilité des fiches de collecte avant d'annoncer une séance d'information aujourd'hui pour les candidats. Candidats déclarés à l'élection présidentielle à venir, Birima Mangara s'explique dans Le Témoin, journal qui informe que l'ancien ministre du Budget a publié une lettre d'engagement adressée à ses concitoyens pour l'élection à venir et il y livre les raisons de sa candidature. Aly Ngouille Ndiaye lui maintient sa candidature et fonce malgré les menaces de Macky, renseigne Bisby où il affirme discuter avec John pour une coalition. Un front anti-Amadouba qui est en gestation, confirme Le Peuple Quotidien, où Aly Ngouille Ndiaye annonce pour très prochainement sa déclaration de candidature et aux yeux du Peuple Quotidien, un duo John Ndiaye peut faire très mal à Benno Bokk Yakaar. Benno Bokk Yakaar qui continue de vivre une guerre des tranchées, indique Enquête, qui qualifie de coup dur la multiplication des candidats dissidents pour le camp présidentiel. Et pour Tahirou Sarr, leader du mouvement nationaliste sénégalais, Macky Sall veut priver aux Sénégalais le vrai président qu'ils ont préparé, en l'occurrence Ousmane Sonko. Propos livrés par Yor Yorbi, où le commissaire Boubacar Sadio s'en prend à des téméraires religieux qui, pour amadouer Amadouba, versent des larmes de crocodile. La Tribune, pendant ce temps, semble pleurer plus de 2500 migrants morts ou disparus en Méditerranée en 2023, livrant un bilan du phénomène qui continue aux yeux de Libération, journal qui révèle que 2 pirogues avec 57 et 76 migrants ont été secourus encore à Dakhla, une autre avec 78 passagers dont une femme est arrivée à Gran Canaria. Et dans ce journal, les autorités mauritaniennes confirment la mort de 5 Sénégalais après le chavirement de leur pirogue. De la Mauritanie, Libération nous conduit au Lac Rose, une balade en motocad a viré au drame. Âgé de 20 ans, Adama Hawa Diallo est décédé lors d'un terrible accident alors que son ami l'a filmé. Le moniteur Mamadou Faye a été par conséquent arrêté par les gendarmes, informe ce journal. Après l'information sur la non-attribution de l'organisation de la CAN 2027 au Sénégal, l'Obs livre une interview du ministre porte-parole du gouvernement qui refuse de parler d'échec, tout comme Augustin Senghor, président de la Fédération sénégalaise de football. Et dans Record, la CAF, qui a zappé le Sénégal pour la CAN 2027, justifie son choix, pendant que Yousport conclut que le Sénégal ne convainc pas pour l'organisation de la CAN 2027. En Saudi Pro League, 8e journée, Stade annonce pour sa part un duel Koulibaly-Habib Diallo ce vendredi. Sunulamb annonce un super ndadier offert par Djambar ce vendredi avec les face-à-face Lac de Siteu et Adafas Zos. Ama, lui, introuvable depuis 2 jours, est réapparu à Pikine, renseigne le quotidien des arènes sénégalaises qui siffle la fin de ce tour des journaux. Très bonne lecture, excellente journée à tous. AGT News.